Ndiayenne gi gal ga teri na coli jolli wa turu ñew ñom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki mo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees taak métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Meng ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye Shop ak Ahmed Dieye Shop seen aaju fajona si wàllum sañse képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff ni naat boo fi ñëwee en face teenu maam ngeen rek boo laajtee bitig bii jaay koro rek benn la fii si Yoff ni naat lan moo xew Fatou. Fatou yow yaa ñàkk a biir yow yaa ñàkk a biir. yow yaa ñàkk a biir. man yaa ñàkk a biir. yow ni nga waxee man. yaa gën a ñàkk a biir. man bu ma xamoon dinaa leen laaj. bu ma xamoon dina ma ñëw dina leen laaj. ah dama ne lan la man si yéen. indi sëy lu ne mu indi kër lu ne mu indi kër ma ne ma foto dama ne man dara ma ne déglu ko baax manoo si man dara di jaayoo ma la bu ma jarbaa ko manoo si man dara waaw si ñun dara mani doom jën day def ku ko bañ rek bu si dugal si dugal mani man duma seen morom dara jomb leen suñu bon waaw xama ñëwal fii fi nga xamadi ñëwal fii yow doo am gàcce yax sa njaboot tey weeru ngeen ba ca na këm nit ñi waaye di ngeen gën a weeru heure bii la muy sanga njaay yëpp ñu ne ñuy doom ñoom gàcce tey jii di ngeen gën a weeru dala wax fos baas na day ne ko fii tey lépp na leen suñu fi rek dina fosu geeg ngay man ni bokkam geeg ñàkk jom ndogee nga wax ma bu ndogee nga wax ma lool gaal gi bu ndogee nga wax génn na bu ndogoo nga wax ma ni nga wax gaal May ma
bàjjen li nga def nii kontaan nga si trop waaw mënoon nga jël sa xaalis dem si sam néeg dogoog say doom wane da ngay yaay kilifa gi waaw. Maxime yaay aussi day gàn ma leen bàyyi. mais su ma yaay moom war ngaa wax ak moom ñu toog weer bi ñu ubbee koor ba léegi benn yoon laa fi gis kenn xamul fan toog ko dëjee si ngeen tey. doy na waar. mais li nga def nii moom kontaan naa si trop. sant leen yàlla nag bi ma fi fekk man mii. kontaan naa si muy dem jéeg si gaal bi comme nii boo ko defee oote ndogu oowaale ko leen fii kontaan trop am nañu gamal loolu day kuy fële si kër gi tar defuñu. waaw su ma yaay bii nag moom. waa dem ban war a jot. léegi jóg foo jëndee ndambe. Baye Seydou laa jëndee. ah si Baye Seydou. waaw laa jëndee. Baye Seydou ndambe di leen lay jaay. ndambe rek léegi sama classe yi ngay joxe nii. yow dafa nga fay léegi trop. daa mel ni heure bi jot na bàyyi yu gone ji. waaw jàkka ji ñoom dañoo ndogu ba pare. maaleykum salaam. man ngaa jubal fii doo ndogu de. boo ne ñii rek kilif boo demee ñu jox la ndogu. ngay jóg. waaye yow kii ma laa la wax. kii romb nañu ñu ko nekk di paase kii war naa wax ak ñoom de. yow la xel ma laa la xel ma laa la xel mooy lan. ngay jóg. waaye sama jàmm yow mburu yow li mooy ndogu ngeen. buru ma ndaw jóg ba heure ba heure bi. jox ma mburu ma mag de. moo ci ko ndaw. kii bu mag yow. yéen bëgg affaire yi lekk. Jaar lekkal. Galou Ndiayenne gaal yëpp waa kaay. si ñaami daal. naa ko moom ci baax ma doon bi. Ñaata